jërë ngeen jëf camarade du Yewwi Askan Wi camarade du Dakar nañu sant yàlla bu baax parce que bëgg nañu suñu xel sedd na suñu xel dal na ma ne nañu sant yàlla santaat yàlla bu baax suñu xel dal na suñu xel sedd na Barthélémy Diaz, j'étais censé, au nom des leaders, ma def parole ak propos wu investir le suñu candidat. loolu lañ ma santoon muy wareef muy bànneex muy lu ma sawar ngir ñetti yëf bu njëkk bi mooy Barthélémy mbooloo mi la doyloo mbooloo mi nga àndal mbooloo mi tax lii moo ni Barthélémy Dias la ñu yokk ci ne suñu 19 candidats yi parce que nag combat wu mairie combat wu ville combat wu commune la il faut gagner dans chaque commune il faut gagner dans chaque commune sama doom boo ne présenté ne léegi suñu candidat yi ak suñu candidat yi nga xam ni moom la ñu am ci 19 communes xam nga lu tax parce que dañu wuuteeg ñi nga xam ne ñoo nañ jàmmaarloo duñu benn ñu ne ñoom duñu benn duñu benn duñu benn duñu benn doo fekke fi muy néewale mu xew la yaa koy jiite ci gaawu président c'est des personnes de rupture ñu xam seen bopp xam lu tax ñu jiital leen ñu xam surtout li nga xam ni moom la Yewwi Askan Wi tëral ci doxalin ak yéeneeg yaakaar doxal suñu li tax ñu tànn leen ils sont imprégnés ils sont inspirés de notre idée de gérer autrement nos localités gestion bu wóor gestion bu leer gestion bu aw yoon nous sommes tous adeptes du penser local et agir local penser local et agir local ku nekk ci ñoom suñuy candidat yooyu ak suñu candidat yi xam nañ ni soo doxalee sa dëkk muy sa koñ di sa kër di sa quartier mën nga doxal sa kër mën nga doxal sa kër ëllëg parce que dëkk bi mooy kër bi mooy koñ bi mooy quartier bi mooy fi ñu dëkk suñu candidat yi loolu moo leen inspiré mais li leen soxal mooy dañu leen fal nag ngir liggéey ngir ànd ak askan wi liggéey ak askan wi liggéey ngir def askan wi ñëpp xam nañ ni Dakar mooy Sénégal ma ni Barthélémy liñ la sos mën nga ko attan nga ko bëgg nga ko te daañ la ko jox liggéey askan wi liggéey suñuy gox mooy liggéey sa réew parce que da ngay toppatoo askan wi da ngay toppatoo seen dëkkin da ngay toppatoo seen dëkkuwaay da ngeen toppatoo seen melokaan da ngeen di toppatoo seen nekkin da ngeen di toppatoo seen ëllëg ak ñu leen jël ak lu ñu bokk mais la différence avec les autres c'est que ñun li ñuy def dañ koy def ngir ñoom ak ñoom pour ñoom ngir ñu jëriñ dëkk askan ñaareelu Barthélémy pour investir ma wax ci leeral Yewwi Askan Wi
muy àndu gor muy àndu nawle mais muy àndu ay bañkat bañ yenn yi bañ nangu yenn yi parce que nag ku xamul sa bopp mooy nangu yenn yi ku xam sa bopp am na loo dul nangu doo ko def parce que nag dara jar ko lu nekk ci nettal lay mucc te ñu bëgg maire yi ngeen di yor dooni structure yoo xam ni ku ko gis xam ni lii weesu na lii am na lu coppeeku te lii am na nit ñi njëriñ moo tax Bart yow ak say 19 collègues dañ leen wóolu dañ leen doyloo dañ leen yaakaar ne xam nañ ne du ngeen ñu bett du ngeen ñu bett te di ngeen def li ñu bëgg incha allah